su ngeen ko jàppee du ngeen réer ala fasbiru asxaab alxatma alwilayati ida aabakum alyawm gabiyun wa yara wax ji lii rek la yéen ñi bokk kër waa kër Cheikh mais man dama naan kër Seydil Hadji Malick ci biir kër Cheikh góor gi nee na muñ leen maam nee na muñ leen coow jamono ngi ñëw am na ñoo xam ne nekkuñu fi lu dul critiquer te loolu yàgg na kër Cheikh ñiy critiquer nag nee na ñaare leen jàpp beew ak sikk waaye amuñu lu ñuy critiquer waaw soo buggee am jàmm daal li ñu la tënk ci mooy tariqun shafiyul xubbi wa shukri wa rida ala fashkuru rabbal baraya musaffira ndax coow li ba ko Seydi Hadj Malick di tontu xasida bi coow a am rek mu ne laqad rufiat raayaatu uslubu cheikhina fa man shaa fal yumin wa man saa ankara damaanu nabiyullahi nafi inqitaahi ila axiri dunia ani cheikhi xulida ba pare doog ne tariqun shafiyul xubbi wa shukri wa rida ne ala fashkuru rabbal baraya musaffira moo tax kër Seydi Hadj Malick ñett fa am neel benn dafa sell ñaar mooy lan bëgg yàlla la xam nga ñett mooy lan kër Seydi Hadj Malick ku fa nekk da ngay sant yàlla ndax kër Cheikh du ko mu neex nga bokk rawatina nga bokk kër Seydi Hadj Malick déedéet xam nga lan warida tariixa gërëm yàlla la ku yàlla defal teraanga da nga koy gërëm moo tax mu ne ala fasbiru waaw muñ yéen waa kër Cheikh foofu la xasida bi déparé mais man maa déparé ala fasbiru asxaabal xadmal wilayati yéen ñi bokk kër Seydi Hadj Malick muñ leen parce que coow laa ngi ñëw te li ko indi tafaadulu turqi wal jidaalu xadiisuhum nee na jamono ngi ñëw xoolal maam Cheikh Hadj Malick ku doy waar la nee na jamono ngi ñëw dàggasante rek a fi am ci këru diine yi dàggasante ku nekk di daaj ci jëmale sa kër maam waaye ku nekk xam na ki la man coow li muy bari ku nekk xam na ki la man moo tax sa góor ga ne woon sawfa tara isal jallal xubaari farasun taxtaka aw ximaar nee na jamono ngi ñëw buñ ca àggee ku nekk dina xam ki la man dina am ñu war fas am ñu war mbaam am ñuy dox waaw moo tax mu ne ala ya bani hada zamanu daawtukum li ihyaawu diini bil ulumi ajibu yéen waa kër Seydi Hadj Malick toog leen ci xam-xam wax leen ci xam-xam bu coow baree yéen jël leen xam-xam teg ko seen kanam ndax seen maam nee na yéen ñi ma bokkal jamono yëpp laay wax daf leen agressé waaw daf leen agressé moom Seydi Hadj Malick na nasaxtukum lillahi la xayra matlubin fa awnul ilahi alamina xasibo nee na yéen ñi ma bokkal jamono dama leen di dimbali di leen laawee biir bu leen wane seen bopp di ngandlu coow li ñi ko yor ñi fees dell ñi ngi ne dekk toog moo tax sëñ Babacar Mansour mii ngay gis doon na maamam ci ñaar doon na maamam ci muñ lu coow bari doo ko dégg mu tontu xam nga ak lan la doon ci maamam di régler problème yi di kenn xamu ko ku mu rek laal problème doo ko yëg Sénégal day tàkk mu régler ko ci suuf te kenn du wax ne sëñ Babacar Mansour dégg naa ko te pourtant de moo nga jaar ci suuf di ko régler kon nañ ko bàyyi xel Seydi Hadj Malick këram gii dañ ko tabaxee ci sunna ak charia seen maam daal su ngeen bëggee jàmm ku yàlla def nga bokk ci Cheikh bokk ci biir këram santal yàlla ndax Cheikh këram du ku ma neex nga bokk ñamal ma ci Maodo ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax gis nga Seydi Hadj Malick toujours soo ko bàyyee xel da ngay xool ni mu doonee Yonent bi sallallahu alayhi wa dafa sallam ëpp sax macha allah waaw ni mu doonee Yonent bi dafa ëpp Maodo waaw moo tax waxoon naa keroog ne xoolal jàkkaam jii ñuy wax tey Seydi Hadj Malick jàkkaam ji soo gisee Serigne Babacar Mansour sonn ci wax na dëgg Yonent bi fa mu tëdd kan moo ko jënd Aboubacarin Sadiq soo demee ci xilaas lan la wax Seydi Malick daf ko bind suma ishtara min badal Mansour maadilatan ñu ne mu ne Maali Sadiqi maxruuf bil karim lu tax mu ne Maali Sadiqi lu tax mu ne mu Sidiq doyoon mu ne maxruuf mu doy mu ne karami Seydi Malick bokkul ak ñu ni muy waxee de waaw xoolal benn wax mu wax ci juróomi wax ci biir yëkkati dayoo bi
wone ne fa yonent bi tëdd tey dañ ko jënd maadilatan ci maandu moo tax Seydi Hadji Malick jumaam jooju daf ko am ci maandu buñ koy tabax dañ koy tabax ci maandu du alalu ku nekk moo ciy dem moo tax Serigne Babacar Sy sansam la yal na yàlla dolli ko sutura yal na yàlla may ko si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ci waay def sànni woo ko asalaamaaleykum wa rahmatullah yàlla fay ustaas ataay ji gars yi kontaan nañ. macha allah macha allah